أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى salaamun ala ibadi alladina stafa ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa jëmm di nuyu Sénégal wërngal këpp kilifa diine yi kilifa aada yi suñu xalifa généraux yi ñun ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen wàccee seen wàccuwaay. ñoo ngi nuyu waa Senewood TV yi nga xam ne suñu site la suñu télé la di ñaan yàlla ñaan bi ma ñaanoon rek si ay at yi passé yàlla na dem ba nekk télé dem ba raw ay maasam te incha allah ñu ngi si tànk yooyu ñoo ngi leen di gën a dolli ñaan tamit te di wax ne fii suñ télé la suñ site la. ñu ngi nuyu waa biir réew mi nag ak waa bitim réew ñoom ñëpp di nuyu sénégalais fu mu ne di nuyu mboolem jullit di wax ne nag dañoo pare tey pour def ay waxtaan yi nga xam ne nii dina amal njëriñ askan wi dina amal njëriñ la képp kuy nit rawatina jullit. di wax ne Sénégal nag suñu Sénégal la kon fa lañ ne fa la ñuy yeewoo nit ki nag boo nekkee si gaal wala nga nekk si bato di ñaan yàlla bato bi di seetaan ba bato bi diig boo moytu yow da ngay diigaale kon dañuy wax ne képp koo xam ne mu ngi fi ak réew mi nga mën a dëkk rawatina fii nga xam ne nii fii lañ dëkk ñun ñi di wax ne gars yi nañ bàyyi seen xel di wax ne nañu woote jàmm nañ def jàmm nañ wuyoo jàmm ala kulli haalin rawatina toll nañ si jamono ji nga xam ne élection yi mu ngi waaj a ñëw ku ci nekk yaa ngi teg ay pexe pour jël réew mi ku ci nekk yaa ngi def ay pexe ngir jël réew mi am na si ñoo xam ne mun nañ teg fitna te fitna moom yaakaar naa mënul may kenn wàllu nguur am na si ñoo xam ne ay nitu jàmm lañ borom kër yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi am seen njaboot yaakaar naa am na si ñoo xam ne tey kuñ seen yaa ngi bëgg a jël réew mi di woo nit ñi si fitna yaakaar naa ñoom duñ la votel te duñ wax tamit seen njaboot pour ñu votel la kon dañuy ñaan yàlla rek suñu Sénégal élection yi di ñëw ki gën su ñun nga xam ne nii nitu jàmm la rek yàlla na fi toog ñoo ngi koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jàmm nag mooy lépp. ndax yàlla bañ na ko sax ba 99 nooyam yi asmaul xusne yi nga xam ne yàlla wax na ci alxuraan ne yàlla wax na ne nañ koy ñaan ci turam yi sell yi mu nangul ñu moom yàlla si biir asmaul xusne yi boo demee da nga fay fekk yaa salaamu nag ñun borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ turu yàlla am nañ xam-xamu ilmul nujum mën nañ adat yàlla may nañu xam-xamu adat ak xam-xamu asaraar boo calculer yaa salaamu da lay jox 371 nga gis ne baat bu am solo la bu ko nit ki amee rek am na lépp waaye bu ko nit ki ñàkkee da ngay gis ne ñàkk na lépp aduna biñ ne ak foo man di ne boo amee jàmm am nga lépp waaye boo ñàkkee jàmm ñàkk nga lépp bañ na ko ba suñ diine lislaam bi nga xam ne nii yàlla wax na ne inna diine indallahi al islaam diine ci man mooy diine lislaam diine boobu nga xam ne yàlla reconnaître na ko ci moom wax na ne suñ nuyoo bu gën a màgg mooy lan salaamaaleykum bi ngay nuyoo sax ndekete yaa ngi ñaanal nit ki jàmm ala kulli haalin léegi nag jàmm nekkul nit ki da koy wax rek mu yem ci làmmiñam waaye dafa nekk loo xam ne boo ko waxee pare da nga koy jikkowoo da nga koy doxee da nga koy yéene sa bopp ni nga yéene sa bopp nga yéene ko tamit mboolem jullit waaye da nga gis koo xam ne nii moom day dund jaamu nee na wala day wax jaamu wala sax day wér di jaamu mu nekk ak ay xaritam wala nekk ak ay mbokkam wala nekk ak ay dëkkandoom te du leen ko yéene jaamu jooju nit ki am na bu yëgoon ne dëkkandoom bu amul jaamu moom du am jaamu kon bu boobaa ñëpp lay yéene jaamu comme nu mu yéenee boppam jaamu ndax xadis ba moo koy firi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn si yéen du gëm mukk lu dul ne li nga bëggal sa bopp li nga yéene sa bopp moom nga yéene jullit ñi wala moom nga yéene nit ñi laa yuminuuna ahadukum xata yuhibbu li axi maa yuhibbu li nafsi ndekete nag nit ki bu yéenee boppam jaamu dafa war a yéene ñëpp jaam di ñaan yàlla na jaamu am Sénégal yàlla na jaamu am ci biir réew mi ak bitim réew
suñ doomu réew mi nga xam ne ñoo ngi bitim réew waa diaspora ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm parce que bu ngeen amee jàmm am ngeen lépp di wax ne bañ nañ ko ba saar bi nga xam ne mooy xolu alxuraan yaasin am na benn baat boo xam ne dafa làmboo jàmm foofu boo demee ba ci biir da ngay jàng salaamun xawlan min rabbir rahim yàlla moo ngi ko fay wax te ñëpp xam nañ ne yaasin tey rek buñ ko doon wax wala buñ ko doon développé mën nañ ci def émission spéciale ci yaasin rek mais damay jël baat bi nga xam ne yàlla wax na fa jàmm rek salaamun xawlan min rabbir rahim jàmm ji nga xam ne dafa bàyyeekoo ci borom bi direct yàlla ñu ko yàlla defal yàlla na ko yàlla defal mboolem jullit incha allahu taala di wax ne nag waaw mooy élection yi ñëw rek politiciens yi ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ndombal tànk dama leen di bàyyiloo xel baat bii nii di jàmm ngeen doxee ko ngeen waxee ko ngeen jëfee ko te xam ne nag nguur mbiru yàlla la yàlla wax na ci alquran xulillahumma malikal mulki wàllu nguur yàlla moo koy joxe xulillahumma malikal mulki tuuti il mulku man tasa wa tanziul mulku man tasa tuizzu man tasa tuzillu man tasa bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in xadir kon nga gis ne yàlla nee na nguur man yàlla man maa koy joxe saa yu ma neexee mën naa la kaa jox waaye saa yu ma neexee tamit mën naa foqati nguur gi si yow su fekkee ne nangu woo dogal jox naa la nguur nga dem ba mu yàgg bëgg a not sa askan bëgg a toog ba sa àpp jeex da nga bëgg a forcer rek pour toog boobaa yàlla nee na ma foqati nguur gi lépp mbiru yàlla moo tax nag man dama naan yàlla noppi na bu yàgg seetkat yi nag ñoo ngi seet di wax diw mooy falu ci élection yi wala mairie yi diw mooy falu ñii di xëccoo fii ba mu jaral leen yenn sacrifice yi nga xam ne nii daganul ci wàllu lislaam yenn sacrifice yi nga xam ni dëgg tey bu fësoon rek nga bàyyi ñooñu nga weddi leen loolu yëpp dama gis ne nekkul li nga xam ne nii mooy indi jàmm nit ki da ngay nangu dogalu yàlla te nangu ne yaa ngi dégg yàlla lu mu rëdd sa jëb ala kulli xaal da nga koy am yàlla lépp lum la tracel foofu da nga fay jaar ndax nit ki nag yàlla avant mu ko amal bi mu nekkee ci biiru ndeyam yàlla programmel na ko bu yàgg diw bu juddoo nii lay tudd yaa ngi dégg donte sax ñoom say waajur bi nga juddoo kereel na la tur ci biir semaine bi waaye yàlla moom xam na ko bu yàgg parce que yàlla moom moo leen ko tëbb moom moo leen ko wax yu moom moo leen ko tëbb ñu mën la jox tur boobu nga màgg di jàng waaye dama wax ne nit ki mën na yar nit mën na def ci moom dara loolu du bokk ak yàlla def ci yow dara yow mën nga programmer ne sama doom bu juddoo ba màgg médecine lay def wala day liggéey ci nangam wala domaine bi laa bëgg mu def mu màgg yàlla xiir ko ci leneen kon foofu rek war na laa doy ne yàlla moom dégg nga mooy ki nga xam ne programme am du échec waaw mooy borom innama amruhu yàlla mooy borom innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun ci fin wu yaasin bi lu mu dogal lu mu namm rek yow yàlla loolu mooy am mooy borom kun fayakun mooy borom bi nga xam ne lu mu namm si jaam bi ala kulli xaal dina am kon may dénkaat jaam yàlla yi di dénkaat waa réew mi di dénkaat waa bitim réew di dénkaat képp koo xam ne mu ngi may déglu képp koo xam ne rek yaa ngi may déglu maa ngi lay dénk nga doxal jàmm doxal yar surtout yar parce que réew mi liñ fi war a wax bëri na émission bi nag dañ ko tàmbali rek mais am na yu bëri yoo xam ne war nañ ko mën a wax parce que ala kulli xaalin am na yu bëri yoo xam ne war nañ ko mën a wax yoo xam ne dina amal njëriñ askan wi waaw suñu Sénégal la bu ñu seetaanee ba yaa ngi dégg ba mu suux boobaa ñu baax ñi ak ñu bon ñëppay suux mais ñi nga xam ne tey yàlla dénk na leen as tuut ci wàllu xam-xam te buñ toogee rek seen néeg mu leer na la baat bi boo ko waxee mu jur jàmm mu leer na la baat bi boo ko waxee mu amal njëriñ askan wi boo téyee baat boobu toog sa ruq rek bu boobaa mbugal buy wàcc si ñëpp lay wàcc ba wàccaale si yow mi nga xam ne yaay borom xam-xam ba looloo taxoon si jamono boobu yi xewagul yàlla dalaan yebal ay yonent mais bi mu demee loolu mooy bëxru nubboo si géeju yonent yi yàlla nee nañ 124 000 prophètes la yónni waaye alxuraan indiwul loolu yëpp am na yonent yu mu indi foofu noonu am na ci yonent yoo xam tamit yàlla dafa insister ne ñii nii daf leen a gërëm moom yàlla dañoo sell am nañ ngërmaandem am nañ léppam ñooñu yàlla cité na leen ci biir alxuraan léegi ñooñu noonu yàlla yoon ne ñooñu ñëpp ban rôle lañ doon dox mooy jaamu ak rek jaamu yàlla
wéetal yàlla bañ a bokkaale loolu ala kulli haal moom moo tax émission bi am na lu bëri loo xam ne war nañ ko waxtaan waaye tey daal dañoo ñëwoon pour wax leen ngeen bàyyi xel parce que lu dul jaamu moo ko gën jamono jii nga nekk nii ci àdduna ci bi ngay dund boo amee jàmm am nga lépp mais boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp alaaxira bi ñu jëm tamit boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp ala kulli haal di joxe benn ñaan nag fin bi si wàllu jàmm salaamun xawlan min rabb rahim yàlla moo ngi naan foofu salaamun lii jàmm la ji nga xam ne xawlan bi nga xam ne dañ ko war a wax dañ ko war a jëfee dañ ko war a appliquer min rabbi rahim jàmm ji nga xam ne moo ngi bàyyi ko ci borom bi direct képp koo xam ne nii wérdi nga ko 66 fois wala nga wax ko 66 fois journée 24 heures boobu noonu lu dul jàmm doo ko am yàlla da lay defal jàmm ala kulli haal ñi nga xam ne tamit ñoom xam nañ baat bi ñaata la jàpp yaa salaam rek mën nañ ko adat ñu zikkar ko chaque jour benn yoon bu ko defee yàlla defal leen jàmm ci kaw nag ñu koy jëfee ala kulli haal axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh